bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman awnuka ya muhin wa bika nasta'in hadhihi qasidatuha jamiyatu qalaha muhammadun abdul karim Samba Jaara Mbay yamadaw bimani sayqul karim amadun muhammadin habiballahi makiyu nafa'ana Allahu bibarakati wa sama jismul majsubi ilahu bil ma'bud wa sana'i ala dha'ibi jisbil qulub taqabbalaha lahu bibarakati al-mamdun alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jibbal lu dooni xéewalam yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jabe leen ma fecc tey ay fasam koo xam ni xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xama xam ku xamul day taxa xam loo ko xama day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëgg ni wax jegali jëf te ku ko waxa jëriñu fii ak fa nu jëm Maam Samba Jaara Mbay neen na mësuma leen a waxi neen te lii ma wax bu waxi neen lii wayu xutbu la du neen bu daafi way ñu dul temam naa sant yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fayu ay di dawi mooy ci leeri ndooti ragallam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci buusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma wattul di ma digal di ma tamal nangoo yemoo ci ndigalam di ma yaral
di ma defal di ma jariñ di ma teral def ma mel ni ku ñu fal ku tabbi pee ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm ci man ati fetal mu boole di gëndi wulam di ma setal ci waxi bañ bokkuma yéene jëfi bañ mu ni ku dëf mu ni suluñ daanu tiddiqul fetalam di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma ubbilu di xéewal fan ma ci biir te ñoñam nee ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may mu ñi ma yoxoos ci biir xolam di ma fegal pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ci daaw di ma teral sama gannaaw ak sama kanam dib siru siñ bu may fajal di garabal li ma ragal di ma felul lu may sonal mu tekki yenu njoom di ma toggal di ma yakkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel tib yu ñu barke lu ko wanam na ngeen déglu ma dellooti fent abada ba zahir tali baatin jullee gënuk maaj damay wëlbati mboolem way li soodaan ba fem yépp di baatim bu jar di seetaan dama romb ku seetal mu naa ma kay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj seen mbir ma mu jiital jërul ay ngaañ fa fu jukku ni ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal ñu dem ba Tuuba dal jébbalu moo gën toroxu booba ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj biñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba yonnen di sa wommat nga jublu Tuuba laa baarikum yaa unaasu tuubu wa kunu ma dayqilo anibu hayyaawu ka badrin ne leen ko taafeer waa jaw ara usnin ma may ko téeméer ku seetul ngërëmam de lu la neex laaj ngay saafu di ceebuy na loo puuj baat kilee jar joxe doy yëf ba def yoxoy neen duniyaa li ci biiram du tee ma ngay been kilee jar fase duniyaa te jëm ci oxora sakkuy ngërëmam ndax nga làq busura kilee jar di ko way mooy xadiimu adnaan maa di bu géwélam moo selek lu baajaan abul faadilu aqan xadiimu taaha wadaadibtu habiibi wana la jaaha sutub balla bala wax ndegam xamoo daam yaaramuk sangi bàccey sangu bu sëriñ daam caq bu kër ma waram mooy digal ba ñuy raam tew ak ñi fi jiwul adal du ten maas ma way ndaama la gàttun ti gitti waa faas teraw yaarale baada kani yaali mukunaas halam tara ayna ya mitla dayqi maalan wa jamaalan wa daala wadqi Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas ngeen dikk lu bindam bi borom aras maas
Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen dikk nu bindam bi borom arasamaas jugan nañ di santaan la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ gan nañ di santaan la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ gan nañ di santaan la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ rawee nañ ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw yaa may ñu tawfiix de ñun sant nañ jariñ jam ñi yaa def ko yaa say xanaa jariñ yaa ko yor Mbàkke ñun sant nañ fajugu aajo yaa yor ko yaa say xanaa yay faj suñuy aajo ñun sant nañ texe jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa texe nañ ci yow Mbàkke ñun sant nañ muñ mu neex ma te kàddoom ga neex te kaalaam ga jot lool de moom laa di way rom kaala googe waral kaala yi ku tal kaala wooti na koy sant tey borom kaala gee tax ba ñuy kaalawu gun moom de kenn dootu tal kaalawu moom ñetti kaala la daa kaalawoo te kaalaam dafay jekk moo yéemi ciy rom dalli karbat ya moo tax ba nuy te lay sol maraaki sa kay ceexu tey te moom dalli karbat la daa sol nawet bu dee noor mu sol neppi moo yéemi ciy rom dalli karbat ya moo tax itam ba ñuy karbataas daamar yiy war di wéy ka nekkoon fa njaare mu moo jar di yéem amul maas amul nawle daa kenn mu ciy ba muy nekk njaareem ci néegi baraak nekkoon baraak yaa waral taxi tey baraagam ya moo tax ba ñuy dëkk tey ay kër yu taaru ci lee jar di way borom col gu weex ge waral raflewul dugun moom dañuy rafle bañ ngemb tey ku tal sañ se war ci bu otom jukku di dem yëg lépp mooma xewal yaa ngi tey lay dendaleeg kenn moom daa xamul lay dendaleeg kenn def mooy gu rëy salaatan salaaman alal Mustafa barkeb Xadim mi na suñ lépp dox subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin